asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yeeg mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziare di leen ñaanal jàmm ñu ngi ànd ak yéen seen site bii di Jazbou TV ñu ngi fii ci Kaolack ci Kanda ñu ngi nuyu nag bu baax di ziare xalifa bu Medina Baye ak imam bi ak njabootu Baye yëpp tey nag ñu ngi fii ci Kanda ànd ak suñu sëriñ suñu xarit suñu papa suñu lépp muy Cheikh Tidiane Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare. di nuyu tamit wasilaam Diané Baye di ko ñaanal jàmm wér ak wér la ak bokki juti yëpp ginnaaw bu ñu la nuyoo Baye Cheikh di la ndokkeel ci weer wi ak ci bés bi ñu ngi lay bàyyee kàddu yi nga nuyoo ko mbokk jullit yi taalibe yi alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi salallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa radiyallahu an ashabi rasulillahi salallahu alayhi wa sallam la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mbokk yi ñoo ngi sant yàlla bu baax julli ci yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan gërmandeel yàlla sax di wàcc ci njabootu yonantu bi ak mboolem julliti yàlla yëpp di ndokkeel jullit ñi ñëpp di jiital ci loolu mbooleem njabooti Cheikh Ibrahim gi ci xalifaam Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul ummati di ko ñaanal imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé ak porte-parole bi Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé di ko ñaanal yàlla di nuyu bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñooy siifur Jazbou TV yëpp Sahara bismillah. waaw bu ko defee rek Baye Cheikh ñu tënk rek suñuy laaj bi ñuy njëkk indi mooy dañu dégg ñu ne gàmm bi daala ñu bëggoon nag nga leeral ñu ci kii ne gàmm bi daala ana fan nga sukkandiku ba wax ni ko ni gàmm bi daa. waaw loolu bari na nit ñi ñu ngi ciy coow borom xam-xam yi ñu ngi ciy wax rek. wax yu baree bari yoo xam ne uuti na ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu ñu war a def la yaakaar naa sax ci jamono bi ñu toll kenn dootul laaj ndax war naa am wala déet nan lañ ko war a defee ak lay yi ñëw na ci alquran boo demee ci alquran yàlla tabaaraka wa taala moom ci boppam moo njëkk a màggal yonent bi moom ak mbooleem saabaam yi malaaka yi laa bëgg a wax ne ñun ñi gëm yàlla ñëpp nañ ko màggal inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ci boppam moo wax ci alquran ne man yàlla maa ngi julli ci yonent bi man ak samay malaayika yéen ñi gëm yàlla na ngeen julli ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam kon ñun amuñu benn lay ci ñàkk di julli ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne tegtal la ci ne moom ku ñu war a feeteel bési juddum la beneen bi soo demee ci njàngaleem Cheikh Ibrahim Niass baay bi muy firi gàmmu laaya alquran jëlee nga xam ne qulan naqussu alayk min anbaa'i rusul maa nusabbitu bii fu'aadaka xam ne yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ la nettalil sa xibaar yi maam wala baay la jiitu woon ngir yow nga mën see dëgëralee sa xol bi ci gëm yàlla kon loolu tegtal la ne yonent bu mat bi Baye Niass mu ne radiyallahu anhu ki nga xam ne moo gën a mat ci mboolem lu yàlla bind su fekkee aajo woon na ñun ñi di ko maanaam alquran di ko fàttalil ñi nga xam ne ñooy yonent yi jiitu woon pour moom xolam gën cee dëgër ci yàlla te yonent yooyu am nañ ay jaar-jaar ku nekk xam na ne ñun ittiwoo nañ ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lay yi mën a firndeel ne gàmm lu war a am la xam nga boo demee ci alquran yàlla dafay jàngale sax ne wasbir nafsaka maa lazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal asyi yuriduna wajha yàlla wax na ne muñal sa bakkan bi gis nga topp yonent bi ak di màggal juddum dafay laaj sax nga muñ pour def ko maanaam nga egg ci mbëggeel gu wér pour mën a def dañuy tuddee gàmm su fekkee yàlla dogalul nga egg ci mbëggeelu yonent boobu ba yow yaa ngi rëj-rëjloo ak guuri yàlla yi ak ponkal yi nga xam ne ñoom ñooy ŋànk wala ñoo bëgg a dëggal lislaam ci seen xol ak ci seeni njaboot su la yàlla dimbalewul nga egg ci foofule doo mën a egg ci mën a màggal juddu yonent boobu alquran wax na ne muñal sa bakkan bi te nga dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy tudd yàlla suba ak ngoon yaakaaruñ ci lu mooy seen jëmmi borom tabaaraka wa taala beneen bi si topp mooy yonent bi daf daan or lundi bu nekk loolu yaakaar naa àdduna yëpp xam nañ ko biñ ko laajee mu ne saaka yawmun wulitu fii man ci bés boobu la laa juddu kon moom yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam moo ngi wax àdduna yëpp ne leen man sama bési juddu dafa màgg bési juddu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moo dellu si ñëpp war a daw pour màggal ko mu des nag ndax niñ koy màggalee ci jamono niñ ko xamee tey góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo
nekk si lu leen neex door loolu du lislaam loolu moom avant juddu yonent bi bokkul ci li nga xam ne sariyaatu daf ko gërëm loolu sariyaat dafa dàq loolu ku ne xam na ko mais dajaloo di tudd yàlla daganoon na avant juddu yonent avant bés bii tey ñu ciy egg maanaam ci bés yi tey bii laa wax waxuma avant juddu yonent bi ndax yonent moo judd rek njub judd moo judd rek leer am moo judd rek islam ñëw yonent boobu nag avant bési tey bii jàngal quran wareef la tudd yàlla wareef la yaa ngi dégg joxe ay ñam baax na toog di waxtaan rek dajeeg nit ñi di waxtaan loolu rek da ngay gis ne ngëneel yi ci nekk kenn xamul nu mu toll tey boo ñëwee dëkk bii nga xam ne la ñu nekk muy dëkk Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu xam ne bàyyi li mu oote woon ci yonantu boobu sallallahu alayhi wasallam ku nekk xam ne lu mu ko jaraloon ñun ñu daggee paas fu waay mën a jógee ñëw ci dëkk bu sell bi pour xeeñc si xeetu yonantu bi ki nga xam ne moo doon wax wa lim laa wa hay ni yow ma hay nii muhammadin sara sirruhu fi haykali warawaay jëmu jooju nag bu ootee ne màggal juddug yonent bi moom ci boppam mu ko daan def ñun xam nañ lu bàyyi def dëgg la te bàyyi réerut ci diine benn yoon te daf daan màggal guddi googu nga xam ne mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen bi si topp alquran daf ñu ne yónnee naa leen yonent bi inna arsalnaaka linaas basiran wa nasiran wa daa'iyan ila llaahi bi isnihi wa sirajan muniran yónnee naa leen yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir lan ngir mu di leen bégal di leen xupp mooy di leen teg si yoon ba pare di leen gindi ci lëndëm yi nga xam ne moom ngeen nekkoon mu ne ooteem boobu yëpp nag yonentu yàlla moom sallallahu alayhi wasallam di ko oote dara taxutoon mu koy oote ngir ci ndigalu yàlla tabaaraka wa taala kon yonentu boobu sallallahu alayhi wasallam moom la ñu yàlla jox muy cadeau bu rëy kon suñ eggee si bés bi waraf la ci ñun ñu màggal ko ku nekk tamit dégg na ci Abu Lahab nga xam ne bàyyi la woon ci yonentu yàlla moom sallallahu alayhi wasallam juddug yonentu bi rek béggoon na ci ma ne Abu Lahab mi nga xam ne boo jàngee alquran yàlla mu ngi wax tabbat yadaa abi lahabin wa tabb maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kazzaba sa yasla naaran saata lahabin wa mraatuhu hamalatal hatab xas ko moom ak soxnaam yépp ma ne Abu Lahab moobu su fekkee altine bu jot ñu jéggal ko oyofal mbugal ci moom ngir bég gi mu bégoon ci juddub yonent bi yow mi gëm yàlla ma gëm yàlla wareef la ci ñun ñu màggal guddi googu kon guddi googu bari na ay lay ci alquran yu ñu mën a indi wala ci hadis sax yoo xamante ni si saaba yi wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo njëkk a feete juddum boobu kon Sara loolu laay am lu may tontu bañ temps bi gudd foofu. waaw macha allah sëriñ bi kon tontu bi leer na suñu deuxième laaj nag mooy ku ne gàmm ni Kaolack. fii dëkk bu màgg bi. ñu fekk fi suñu maam suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass ku ne xam ne digganteem ak gàmm. ñu bëggoon nga waxal ñu rek sang boobu diggante ak gàmm gi ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kenn mënu ko jeexal. Cheikh Ibrahima Niass tënk rek. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ku nekk xam na ne moom léppam yonent bi la woon. gis nga ci mbëggeelig bàyyi ci yonent bi ci ngay xamee bàyyi ni mel ci yonent bi ana mujibun bi kulli muslimin ala qadri martabati min al wirasati al muhammadiyati bàyyi wax na ne man sama ñëpp laa bëgg mbooleem ku gëm yàlla bëgg naa la waaye sama mbëggeel ci ñoom mu ngi gën a kawe wante nag ci niñ gën a doon wante yonent bi maanaam niñ gën a kawee leen seen itte jëm ci yonent yàlla muhammad bàyyi ne képp ku gëm yàlla man Cheikh Ibrahima Niass bëgg naa la waaye sama mbëggeel ci gaa yi mu ngi gën a kawe wante ci niñ gën a éegale seen itte jëm ci yonent yàlla muhammad kon kooku kenn du naata bale moom diggante moom ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi nga xam ne Baye dafa wax ne moom mooy caabi boo xam ne mooy tijji mboolem bunt yi moom moo tali yonent yi moo leen jiite muhammadu miftaahul futuhaati sayidi waqaatimu silki rusli xatman muqaddama yonent boobu sallallahu alayhi wasallam moom la Cheikh Ibrahima Niass bëggoon Baye daf ko bëgg ba mbooleem njabootam yu góor yi ñu ci ëpp bëri yonent bi la leen tuddee ay mbindam yëpp yonent yàlla Muhammad lay tagg sallallahu alayhi wa sallam dem na Makka ay yoon yu bari dem ba benn yoon ci Makka di wax yonent bi labbayka talbiyatan min waasirin harafa min kawlaxin muntaal dunya ila harafa uyusi naa la gannaaw uyusi yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow man maa nga jógee fa nga xam ne mooy Kaolack fa nga xam ne moo gën a sori fi àdduna bi yem gis nga tey Kaolack fu àdduna bi yem mooy Kaolack loolu la Baye wax loolu nag am na déggin bu la neexee nga ne Kaolack sori waay bee tax bu la neexee nga wax lu ma bëgg a wax te ñemewu ma ko wax ci caméra bii ma tiim waaye Kaolack foofu la àdduna bi yem ku nekk xam na ne ku taxaw si déngre bii xam ne aw sa yaa ngi fi naar yaa ngi fi mboolem xeet yëpp dajee fi xam nga ne àdduna yëpp dajee nañ ci Kaolack moo tax boo taxawee Kaolack yaa ngi taxaw ci kaw àdduna bi yëpp fii mooy dëkkub Cheikh Ibrahima Niass kooku mooy ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima ni meloon ci yonentu yàlla moom sallallahu alayhi wasallam wax na ne
قلب حسن لخيره وخير رسول الله ليس لتهلا macha allah barakallah dundam gi yëpp la may yonentu yàlla Muhammad hayaati li xayril xalqi man zazaal xayna wa man zaqa alal butni istaghrafu may na bàyyi ne sama dund gi may naa ko ki gën ci mbindee fi yàlla yi mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy ki ma tàqale ak tilim mooy ki ma tàqale ak réer kooku mooy Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bàyyi moomu nag nga xam ne wax na ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sama jëmm mooy jëmmam walim laa wa ayni yawma ayni muhammadin sara sirrahu fi haykali wa rawaay wa ahlu samaani kulluhum faasa raqiyan siwa man qala naaji asira hawaayi Mawlaana Cheikh Ibrahima moom rek mooy ki nga xam ne wax na ne jëmmi yonentu bi mooy sama jëmm ndax mbooti yonentu bi moo royaate Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci beneen waxam xamaltu sirri xaatimul wilaya jamaatu bayna sawqi wa diraya donn naa ñaari xam-xam ba ñuy mos ak ba ñuy jàng tool kooku mooy sariatu mooy haqiqatu mooy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mooy Seexu Tijaan bàyyi ne kenn gënu koo xam ñooñu le mu ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi ne kenn gënu ma koo xam kenn gënu ma koo bëgg Seexu Tijaan du tàqale koo man benn lax benn gendee ko Mawlaana Seex Ahmad Tijaan du tàqale koo man te bàyyi waxoon nañu si topp gi mu topp yonent bi isa saara xayru nas surtout waraahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu ki gën ci mbindee fi yàlla yi laa topp su doxee ma dox su taxawee ma taxaw dox bi amul taxaw dox bi day sori kon da ngay gis ne Cheikh Ibrahima mi topp ci gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam nañ ne bàyyi tigi mooy yonent bi ci wax ak ci jëfam boo seetloo rek wala nga mos dara ci yàlla xam nga ne bàyyi dëgg-dëgg mooy jëmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lim indi di faydu boobu nga xam ne xam naa sax du loolu moo ñu tax a jóg waaye bàyyi bi mu ko indee adduna bi yëpp daw nañ jëm ci ndax faydu bi bari na ñoo xam ne tey buñ duggee ci l'islam grâce faydu bee tax am na ñoo xam ne bàyyi lañ itteewoo woon mënuñoo egg si bàyyi lu dul dañ dugg ci buntub l'islam ba pare lu dul dañ jaar ci buntub tariqa ba pare bàyyi ne wal faydatu taamul afaqu bi hawlillahi wa quwwatihi laa yumsikuha ahadun wala yuqifuha ahadun wala yahbisuha say'un laa budda tam tëddu alal basitati ay sukaana tijaaniyati bàyyi ne lii ñuy tuddee faydu dana daj mboolem goxi àdduna bi egguñ ci tey Medina rek ngay gis àdduna bi yëpp dajee fi bàyyi ne faydu bii dana daj mboolem dana matale mboolem goxi àdduna bi kenn mënu koo téye kenn mënu koo tëj kenn mënu koo taxawal bàyyi ne dana egg mboolem fu tijaan egg waaye damay wax ne sax am na fu tijaan egg tey faydu moo ko fa yóbbu am na fu islam egg tey faydoo tax mu egg fa ndax Imam Hassan ku nekk déglu na ay waxam bi muy wax ci réew boo xam ne ñoom dañ ittewoo woon dugg ci l'islam moom moo leen doy moom moo dem dugal leen ci l'islam ku nekk xam na Cheikh Ibrahima Niass ne mel ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak njabootam yëpp ñu ngi tuubal nit ñi di leen dugal ci l'islam loolu yëpp mbëggeelu yonentu bi moo ko waral sallallahu alayhi wasallam kon nag bàyyi ak yonentu yàlla Muhammad bu waxtaan bi jaatoon dinañ ci mën a indi lu bari mais ci tënk rek bàyyi ku kawe woon na ci yonentu bi mbëggeel gu mat sëkk nag boo xam ne soxlawul sax naatabale loolu même ñoo xam ne sax dañ dul jullit dañ koy seedeel Cheikh Ibrahima te loolu beneen waxtaan la woo xam ne suñ ci duggoon da ngay gis ne bàyyi relation bi mu amoon ak ñi nga xam ne sax duñu woon islam lañ jàppoon niñ gërëm loo woon jëfi Cheikh Ibrahima Niass te loolu mat na jaame yàlla yi xam ko bu baax kon bàyyi ak mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu kawe la kenn mënu ko natt. macha allah sëriñ bi ñu ngi lay jaajëfal di kontaan bu baax a baax dégg nañ kàddu yi nga wax ci leeral gi ci gàmmu gi ak suñu sëriñ bi léegi ñu bëggoon rek nga wax ñu ci tënk naka la taalibe bi war a mel avant gàmmu après gàmmu ak bu gàmmu weesoo yan jikko la war a amee. waaw mooy topp jikko sëriñam Baye Niass radiyallahu anhu dafa wax ne ñun suñu yoon képp ko ci tegu da ngay def lu ñuy def di ko defee nañ koy defee yaa ngi dégg Baye ne sama topp man dañuy jaar sama yoon def ko niñ koy defee di ko wax niñ koy waxee Baye ne sama mbir mooy li ngeen xam mbiru Baye nag mooy njub mbiru Baye mooy bëgg yàlla mbiru Baye mooy bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbiru Baye mooy jéem a xeeñ ci maqaama yi nga xam ne moom la yàlla di may mboolem góor yàlla taalibe bi avant gàmmu war naa am taxawaay ci jublu ne maa ngi jëm ci bés bi nga xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna lan laay uti pour ñu nettalil ma jikko yonent boobu lan laa fay uti pour ñu wax ma mbaaxu yonent boobu suñ ma ko waxee pare naa pour jël ko diir bi nga xam ne ngay nekk ci biir gàmmu gi dara du la war lu mooy am teggiin rawatina Medina mooy dëkk boo xam ne danga fiy dajeeg ak waliyu yàlla yi
xutbu yu mag yi dañu nekk fii ci biir Medina Baye ngay dajeeg ñoom te duñ la feeñu mukk ne ñoom nii lañ toll te ñoom Baye rek lañ bëgg ñooñu ñëpp nga xam ne yaa ngi ci dëkk boo xam ne amal yar amal teggiin ñu bàyyi ñëw ci Medina Baye topp Medina jàppee ko dëkk boo xam ne saaru dëkkub caaxaan la déedéet Baye dëkkam bii moo ko ñett moo koy garante képp ku fi ñëw amal yar amal teggiin dégg nga wax ji loolu mooy li nga xam ne bokk na ci taalibe bi su ñëwee bési gàmmu bu demee siyaara ji Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bu noppee ci loolu na dem nag jéem a déglu jikko yonent bi ñu koy nettalil su delloo mu mën a topp ci jikko yonent boobu sallallahu alayhi wasallam njuumte nag mënta ñàkk ci ay taalibe wala sax ci ay nit laay wax waaye boo demee ci Cheikh Ibrahima Niass ba muy wax ci téeréem ne wala budda min tajdidin bi tawba wala budda min tajdidin tawbatin fi kulli waqtin wa fi kulli maqamin maa dawaamin muraqabati llaahi fi saairil awqaati wal anfaasi amalan bi qawli sallallahu alayhi wasallam haasibu anfusakum qabla an tuhaasabu Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne mënta ñàkk mukk ñi tuub dem ci yàlla ci bépp gendeeko si bépp sunu bépp nokki yaa ngi dégg ci bépp gendeeko rek ñu tuub dem ci yàlla dégg nga wax ji mu ne nag ànd ak fuglu yàlla ànd ak di fuglu yàlla bu baax mu ne ngir jëfee hadis bi nga xam ne mooy hadis yonentu sallallahu alayhi wasallam bi yonent bi ne haasibu anfusakum qabla an tuhaasabu xisaab leen seen bopp njëkk yàlla di leen xisaab kon da ngay gis ne Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ni meloon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku nekk xam na ko waaye ndénkaane si taalibi baay bi ku nekk xam na ne baay yonent bi rek la bëggoon kon ñun nañ fuglu loolu te maa ngi tëjee sama benn message di ko bàyyiloo xel mbooleem koo xam ne taalibi baay rawatina ñi nga xam ne yàlla daf leen jiital ñu am li yore lijaasa ci yoon bi Baay wax na ci benn leetaram nee na maa ngi waaj a nangu sama ndigal ci bépp muqaddam boo xam ne waxuma yow yaa jëf lu araam mais dañuy jëf lu araam ci sa wet nga mën koo dindi woo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne man raa minkum munkaran fal yuqayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi wa dhalika ataful iman yonent boobu sallallahu alayhi wasallam Baay yonent dafa wax sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ku gis loo xam ne lu araam la ci yéen na ngeen ko dindi ci seen doole su ngeen ko manut ci seen làmmañ su ngeen ko manut ci seen xol lu waay sàggan ñaari yii du ñëpp a ko man ndax dindi ci doole autorités yi ñoo ko man dindi si làmmañ ñi ñuy déglu ñoo ko man mais naqarlu ci xol moom ñëpp war nañ ko man Baay mu ne maa ngi waaj a nangu sama ndigal ci bépp muqaddam boo xam ne fa nga nekk waxuma yow yaa jëf lu araam de dañuy def lu araam fa nga nekk nga mën koo dindi waxoo ci doxoo ci jéemoo ci dara loolu Baay ne ñooñu moom seen ndigal ma ngay waaj a dem loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax beneen bi si topp mooy Baay waat na ma ne taalibe Baay nañ bàyyi gëj Madina Baay waat na ne maa ngi waat man Cheikh Ibrahima ne ñi nga xam ne seen dox ci yàlla dafa taxaw Baay ne dara yóbboowul leen ko lu dul gëj giñ gëj ci ñun waaye Baay ne maa ngi waat ne suñ gënoon lu gënoon bari si seen waxtu suñ koy def ci ñun danañ dem ba fàtte bànneexi bakkan yi mu ne am naa ay ndaw fii yoo xam ne dem nañ yu toll ci ay waxambaane yu dëgër lañ dem nañ ba ñoom fàtte nañ bànneexi bakkan yi maa leen di forcer pour ñu dem seen jabar yi wala ndigal mooy tax ñu dem Baay mu ne gis nga ñooñu ñooy sama taalibe ku bokkul ku melut noonu bokkoo ci ñoom bokkoo doo sama taalibe kon loolu mat naa bàyyi xel taalibe Baay bi na bañ di gëj Madina Baay dégg nga wax ji gëj Madina Baay su amee paas na ñëw taalibe événement Baay jëlut boobu bu gàmmu jotee rek rumbux di jolli ñëw ci dëkku Medina Baay bi li ma ci gën a métti sax mooy yow gàmmu ba gàmmu ngay ñëw ba pare sojloo nit ñëpp topp mbedd mi lu ne nga waaxu ba sa tànk yi weex tar nga puusaral nit ñi ba pare dellu balaa ngay ñëwati déwén la de loolu su fekkee yow da ngaa bëgg a jëriñu si Baay est-ce que loolu daf lay may njëriñ aw say naar yi ñi nga xam ne ñoom fañ dëkk du Sénégal gàmmu ba gàmmu la ñuy ñëw yow kon yow sénégalais bi dëkk Sénégal nga xam ne gàmmu ba gàmmu ngay ñëw Madina waa léegi soo dëkkoon Nigeria nooy def doo ñëw mais aw sa bi dëkk Nigeria naar bi dëkk Mauritanie yaa ngi dégg ki dëkk Égypte ki nekk Soudan ki nekk fu nekk ci àdduna bi gàmmu jot mu jaral ko dagg ay millions paas ay millions lu nekk nga dugg ci pour mën a dajale paas boobu su yoon bi doon yomb wallaay kooku su dëkkoon Dakar wala mu dëkk Saalum gii wala mu dëkk fii ci Fuuta konoon bés bu nekk mu ñëw Medina Baay
kon taalibe yi nañ bàyyi di gëj Medina nañ bàyyi di gëj Medina Baye nañ di ñëw Medina foo mën a dëkk ci Sénégal daanaka junne wala ñaari junne da nga paas dem dellu si ñaar ñetti weer paasal ñëw ci Baye ne maa ngi waat ne ñooñ seen dox taxaw ci yàlla dara yóbbuwu leen ko lu mooy gëj giñ gëj ci ñun soo amee sa njiit ngay dem ci moom sama xadam ngay dem ci moom di ko fréquenté mu di la dolli ci yàlla yaa ngi siyaara Cheikh Ibrahim Niass waaye am na ñoo xam ne maa la ko wax Medina gàmm rek la ñuy ñëw yenn saa yi gàmm bu jotee sax ñu am gàllankoor sax far man dama ne kooku lan lay toppee Cheikh Ibrahim Niass kon nañ di ñëw Medina di ziyaara Baye kon maa ngi jéggalu bu baax di ñaan yàlla barke yàlla na wàcc si jëmm yi fi ñëw ñëpp yàlla na yàlla fay leen yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ñëw yàlla na yàlla dimbale leen bu baax ci zahir ak ci baatin barke yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane barke Baye Niass radiyallahu anhu jërëjëf Baye radiyallahu anhu macha allah Baye Cheikh ñu ngi kontaan di la jaajëfal di la ñaanal wér ak wér la di ko ñaanal mboolem jullit ñuy ñaan yàlla rek may ñu dégg ak topp lii la ñu indi woon fii ci Kanda ñuy jaajëfal daay bi di Jazbu Sirri fi xidmati sirri bu Wakaam ñu ngi leen di jox rendez-vous nag ci kanam incha allah.